kilifa diini yi ak kilifa aada yi di am mbégte bu baax du dalal suñu gan ñi nga xam ne tey ñoo ñu fekk la ci bis bu màgg bi bis bu tedd bi fii ci Missirah Aliou Ndiaye muy suñu mbokk administration yi nga xam ne tey ñu ngi beekoo ci yeneen i gox te président conseil départemental yebal fi ay ndawam indi fi ay délégation mu yebal fi Ma Bousso Diallo mu nekk maire Diagane Barka ànd ak ki nga xam ne moo nekk Pape Diaw nekk adjoint au maire ñi ngi dalal itam ki nga xam ne mooy le maire de Nioro Alassane Tall monsieur Faye moom itam ñu ngi koy sant bu baax ndax kenn ku nekk xam na ne tey ci xat-xat dëgg la nekk waaye maîtrisé na ko ba temps bi agsi fii kon ñu ngi koy dalal ci jàmm di ko yeewi itam xamal na rek na ko ñu ngi lay massawu gannaaw bi ñu sante ñëpp délégation bi nga xam ne moom la maire Alaaji Sidi Kanté boolet maa ngi ànd ak madame la maire Julli Gueye ànd ak ki nga xam ne tey mooy Babou Ndiaye mu nekk président Asipor bu Kër Saalum Ndiané ak Nioro Alassane Tall ànd ak ki nga xam ne mooy Jim Touré ànd ceeg ci conseil yi Awa Ndiaye ak ki nga xam ne mooy Ami Ngom ànd ak Younous Bousso ak Jarga Gueye ak ki nga xam ne mooy Alaaji Babou Diop nekk fii ci Bow nekk président commission domaniale tey délégation bi ñuy la maire boole muy ak Moustapha Cissé nekk conseiller ca Kër Bakka Diaw gannaaw bu ñu présenté délégation bi xëy na ñëpp duñ leen mën a tudd waaye nag sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu wax di la siyaara Alaaji Sidi ne mu ngi am mbégte bu baax di la ndokkal ci sa bis bu màgg bii ndax tey bis bii lu doon yéeneem tey mooy mu teewee ko ndax daf ma ne boo yeggee ba jël kàddu bu doon sama sago la da nga may jël téléphone def ko mail libre ma wax ci micro bi wax leen sama ngànt xam ne amoon naa yéene pour teew waaye comme temps bi dafa xat te kilifa yaa ngi toog ñëpp nga am ay yitte du ko jar ndax defe naa ne sëñ bi suñ ko waxee loolu dina ko mën a gëm ndax xam na fi ko Alaaji Sidi Kanté teg ndax ku am ci moom yaakaar la ku ko wóolu la ndax dafa nekk ne ku xam ne yàlla daf ko bëgguloo nitu diina daf ko bëgguloo diina bëgguloo ko nitu diine yàlla natt ko mu bëgg sëñ Mansour Ndiaye mu nekk wëllëreem defe naa ne sëñ Mansour Ndiaye fi mu toll ci moom lu rëy la ci moom man xam naa ko ñi ma ànd itam xam nañ loolu te sëriñ bi xam na ne Alaaji Sidi Kanté ku ko bëgg la ndax defe naa ne fii ci Missirah Aliou Ndiaye 24 décembre bi ko fekk boobu di nekk gudd monsieur le maire waaye boobu citoyen simple la wane ne boppam ci bis bi wane na ne ci la bokk wane na bis bi bisam la kon lépp loo xewle sëñ bi moom nee na mu ngi sa wet di la jàppale te am na yéene ci Missirah Aliou Ndiaye dafa fi loo xam ne ku ñëw ci dëkk bi da nga xam ne lii Sidi Kanté moo ko fi def loolu yéenam la bëgg-bëggam la ndax xam na ne borom ñaan nga te xam na nit yàlla may na la ndax sa dëkk bii ku ko defar yàlla dina ko defar ku ko defar yàlla dana ko defar incha allah mais ne kenn ku ne bëgg na cee barkelu am loo xam ne tey da nga koy barkeloo mu nekk ci yow tiyaaba joo xam ne mën na la topp ba ci sa bàmmeel kon def lu baax defal nit ku baax lu baax njëriñam daf lay topp ba sa bàmmeel kon defal la du pertement defal la njokkar la ci réew mi te ñun dañ lay tiitaroo parce que kilifa yi demee ni boo ko yàlla donkee mu nekk ci sa commune dafa bokk ci koom-koom parce que ñun amuñ pétrole amuñ gare routière mais tey am nañ ko mel ni yow loolu ku ko am ci sa gox soo ko développé yaa sut ñi nga xam ne tey am nañ gare routière am nañ essence ndax li ñu mën a apporter bañ mën ko gagné ci commune bi fi seen kàddu mën a yegg sunu kàddu ñun mënu fa yegg te ñi leen déglu ñun du ñu déglu kon nag bu la ko yàlla sanselee dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin dañ lay ñaanal yàlla may la fan te yàggal la ci kanamu njaboot bi lool ñi ngi gërëm nag kilifa diini fi teew yëpp ak Sir Aïdara mi nga xam ne tey sànq ba léegi ñu ngi toog fii di gërëm it sëñ Ousmane Ndiaye sama xarit la yàlla boole na ma ak moom muy sa njaboot wax dëgg yàlla ku am pas-pas la te it doom danay bëgg way juram waaye ku la bëgg la ndax nit ki su la bëggee way juram ku way juram bëgg daf koy bëgg
te loolu wane na ko kon nag wax ji du mën a gudd waaye sant nañ bu baax képp ku fi teew ñu ngi lay sant di la gërëm ndaxte bis bi xat na kenn ku ne xam na ne jotaay bi fi ñu toll yàlla ji dafa taw te nit ñi pareeguñ xëy na nag itte yi ñoo bëri waaye nag bëgg nañ nga ñaanal ñu yàlla yombal jiwu yi yombal matériel bu ko bayee suñ bayee yàlla nañ ko jëriñoo. rabbil alamin mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaar di leen nuyu ci turu président conseil départemental di Moustapha Mbaye nga xamante ni tey moo ñu yónni pour ñu teewal ko fii ci sëñ Aliou Ndiaye sëñ Mansour ñu ngi lay nuyu di la siyaar di la jox nuyu président Moustapha Mbaye di la jottali siyaaram di nuyu sa njaboot yépp di siyaare di nuyu njabootu Alaaji Fàllu Touré yépp di nuyu également surtout yonent bi fi nekk di Chérif Aïdara ñu ngi lay nuyu di la siyaar ñëw nañ fi tey nag ànd ak délégation bu am solo di si ràññee suñu nijaay suñu papa Mamadou Diaw Pape Diaw di deuxième adjoint au maire Diagane ànd ak également Ibrahima Sy di président commission planification ak coopération décentralisée bu commune Diagane ànd ak également suñu nijaay Ousseynou Ly di président commission éducation ak formation bu commune Diagane fekk fi également suñu nijaay monsieur Birane Touré di adjoint au maire fii ci commune Saloum Diané di nuyu conseil municipaux yëpp ak conseil départementaux yi nekk ci biir commune Saloum Diané yëpp sëriñ bi président Moustapha Mbaye mu ngi lay ndokkeel bu baax di la wax ne wax dëgg yàlla yéene moo nekkoon mu ñëw fii fekk ci la ci bés bii parce que chaque année daf fi doon ñëw ànd ak yow ci siyaare bi mais également sa gàmmu bépp programme boo yëkkati yow ak moom la xaritam nga te xam nga loolu moom xam na ko daf koy seede fu nekk yow aussi foo dem seede ko foofu nee na wax dëgg yàlla ngant la am parce que ay partenaires yu jóge Maroc yooyu la war a rencontrer tey ci ngoon moo tax mënul ñëw mais incha allahu rabbi nee na suba dina ñëw fii ci département de Foundiougne su sañoon nag siyaare bi mu nekk dimanche nga xam ne partenaires yi du leen raté te du raté siyaare bi te loolu moom xam naa ne wax dëgg yàlla di nga ko nangul te di nga ko jéggal di wax ne rek kontaan nañ trop fekkee bés bii parce que ku la xam na ci yoonu l'islam ku la xam na ci taxaw julliti ñun ay ndaw lañ dëkk ci biir département de Foundiougne waaye yaakaar naa ne bari na ay tànt yu ñuy dem fekk la fa te wax dëgg yàlla dañ lay ndamoo di lan wax ne kontaan nañ trop royukaay nga te ñun xale yi référence la te dañ lay déglu te dañ lay dégg parce que xam naa say wax toujours damay faral di wax ne waaraate yi dañ ko war a dakkal sax ci Sénégal te yow waaraate woo da ngay wax ak jaamu yàlla yi da ngay wax ak xale yi foo toog di orienter nit ñi ci lu baax ñu fonk seen wayjur di liggéey di jaamu yàlla loolu rek man loolu laay dégg ci yow chaque jour te ku ci ñëw ci yow jëriñu te loolu xam nañ ko kon département de Foundiougne am nay chance am sëriñ bu mel nii ci biir département bi président Moustapha Mbaye nee na yàlla moo leen boole te yàlla bu mu leen boole ci département de Foundiougne lépp loo xamante ni yëkkati na ko ak fépp fu mu jëm ànd ci ak yow lépp lu mu dugg nga ñaanal ko nga gunge ko nga jàppale ko kon su tolloo fii tey ci département de Foundiougne wax dëgg yàlla joué nga ci rôle bu am solo loo xamante ni nee na nit mën na koo wax ci mbooloo am loo xamante ni nit mënu ko wax parce que yéen ñaar yéen a ko seq donc ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant bu baax sa njaboot sëñ Ousmane ñu ngi lay sant di la gërëm wax dëgg yàlla ndaw nga waaye ku am yaakaar nga dama lay suivre bu baax a baax di nuyu également président fédération bi di suñ sëriñ suñ nijaay sëñ Babacar di nuyu aussi suñu nijaay sëñ Jim Cissé ak sëñ Yankooba yëpp gis nañ leen fi ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di wax ne président Moustapha Mbaye nee na sëriñ bi nga ñaanal réew mi fu mu toll instant yi nii soxla na ñaan te xam naa yéen a ngi ñaan mais ngeen gën a ñaanal Sénégal
parce que xel yi jaxasoo na jikko yi yàqu nañ xale yaa ngi dugg si loo xamante ni waruñ see dugg te su ngeen ñaanee réew mi dal dina fi am teraanga dina fi am ngeen ñaanal également le président de la république Macky Sall parce que su amee jàmm réew mi am jàmm ngeen ñaanal ko moom aussi en tant que président du conseil départemental parce que département bi dañ ko yaakaar ñu teg ko fi te yaakaar naa su amee jàmm département bi dina am jàmm te projet yi mu am ak naal yi mu am si département bi